Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV way jaaboon ne tey like ñu leen di ni l'information yi yaataar ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci internet bi dooree ko ca la xew ca màggalu Tuubaa gi lu doy waar ci xale bu jigéen boobee nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Ndeye Amy Dione ma nga xamante ni nee na dañu ko empoisonné ci ay njëkk ya nga xam ne ñoom la fekk ji woon te diwaanu Tuubaa allahu akbar Tuubaa la daal di xewee ci màggal gi ñu génn xale bu jigéen bi nga xam ne dafa àndoon ak ka nga xam ne moo di borom këram jóge ca diwaanu Thiès demoon foofee nga xam ne moo di ca Tuubaa ngir amal la nga xam ne moo di màggalu Tuubaa ba mu yeggee nee na gannaaw discute ya nga xam ne amoon na ko ak ña nga xam ne ñoo di famille jëkkëram moom itam daf ca daal di pare woon daal di màggal si tamit ci jàmm ak salaam daal di nag ñu def ko fa lu doy waar jox ko la nga xam ne moo di ab poison mu daal di koy naan ba génn àdduna gannaaw ba information ba tukkee foofee nga xamante ni moo di ca libération ak léegi noonee la ñu ko daal di dégg moom xale bu jigéen boobee nga xamante ni la waral ñu daal di koy empoisonné nag mooy ndaay leeral ca jëf jooju ndax itam ba ko loolu daal di dalee mu am ay méttitu biir yu méttee métti daal di répété wu torom mu daal di daw wutali fa nga xamante ni moo di ca l'hôpital ba ci kaw lalu hôpital ba ca la defee yooyu la révélation daal di xam le ni kookee nga xamante ni daal moo di ay njëkkeem ñoo ko daal di jox la mu naan ba mu ko naanee nag ca lañ ko empoisonné allahu akbar empoisonné bañ ko empoisonné moo waral mu daal di génn àdduna déggu méttee métti moom la xale bu jigéen bii daal di dee ba tax na foo tourné ci réseaux sociaux yi gis ñu daal di koy taf moom mi nga xam ne ma ngay wuyoo ca tur woowee nga xamante ni moo di Ndeye Amy Dione itam nekk ab jeune dame boo xam ne ma nga ràññeeku lool ànd ci nag daal di taaru lool ba tax na ñu baree bari ci askanu Sénégal ba ñu gisee lu ni mel commentaire ak yenn followers yi ku ca nekk nga cay yëyaa bi waaye live yu bari yi nga xam ne ñu nga ko rëkkoon ngir daal di ko koy jëmale moom xale bu jigéen bi nga xamante ne mu nga génn àdduna ci màggalu Tuubaa gi ñu génn gannaaw enquête ba nag ubbeeku na ngir ñu daal di xam moom xale bu jigéen boobu lan lañ ko jox mu daal di koy naan ak itam lan moo ko rey mu nekk lu doy waar loolee nga xam ne xew na ca diwaanu Tuubaa déega daal métti na waaye itam déega daal dinay ñaaw lool ci boo jëm ci wàllum poison ma nga xam ne jox nañ ko ba mu daal di koy naan demoon wuti ca l'hôpital ba xam le ne moom xale bu jigéen ba daal dinay génn àdduna laataa moo génn àdduna nag ca la daal di defee yooyu de révélation xam le ni daal dañu ko jox la nga xamante ni moo di poison ba mu daal di koy naan génn àdduna mu métti lool ci màggalu Tuubaa gi génn ko àdduna kookee nga xamante ni doom la ci sëñ Mountakha Mbacké mu métti lool ba tax na sénégalais yu bëree bëri ñu ngay republier ay photom te itam di ko naqar la mu nekk naqar gu rëy rëy mu daal di génn àdduna nekk doom ci sëñ Mountakha ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di xalifa général des mourides daana fatu nag ba ñu gàmm ba noppi looloo nekk kàddu yi nga xam ne daal dinañu koy génne maanaam daal dinay am la nga xam ne moo di repos dina fatu fii ak ñuy gàmm moom sëñ Mountakha dafa nekk ci ab lël goo xam ne daana noppaleeku bu baax a baax noonu lañ ko mën a jëlee gannaaw ba information ba tukkee ak léegi accident yu méttee métti yi nga xam ne am na ci yoonu Touba bi nekk na ay accident yoo xam ne la mu causé te ay mort métti na lool rawatina nag ay daayira boo xam ne ndaw sa ba muy expliqué ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca boobule oto génn àdduna mu nekk nag ci daayira bu mag a mag ab bus boo xam ne ña ci ñàkk seen bakkan daal dinay bari lool accident yi nag di wéy ni ki démb itam ba fee nga xamante ni moo di ca jam ñaajo accident bu méttee métti daal dina fay am ab bus moo daal di toj ay pneu waaye itam fekk ji ña nga xam ne ñu daal di taxawoon ci boobule circulation boobu daal lu doon doublé daal fekk taxi ba ak itam yeneen ñaari oto daal leen di laaj ña nekkoon ca taxi ba nag ñëpp am ay jafe-jafe ñaar ñi nag am ay gaañu yu méttee métti kenn ki nag moom ñu daal di koy yóbbu fa nga xamante ne moo di ca l'hôpital principal ndax itam moom dafa nekkoon ci cas grave maanaam daal lam doon dak dafa métti lool mu nekk mbir mu doy waar mi nga xam ne nemmeeku nañ ko gannaaw loolee nga xamante ne moo di l'accident yu méttee métti yi nga xam ne am na ci màggalu Tuubaa l'accident yu métti yooyu xale bu jigéen bi def ay révélation jëmle ko ci li nga xamante ne moo di ci frère am boobee nga xam ne moo di papa ma nga xam ne ab accident bu métti la daal di def ci yoonu Tuubaa bi ba daal di génn àdduna mu ngay xam le ni rakkam jooju génn àdduna nekk na li nga xam ne bett na ko waaye tam bett na képp koo xamante ne yaa ngi woon ci yoon woo wutali fa nga xamante ne moo di Tuubaa mu métti lool gànjool yu baree bari itam daal di wéyee ak naqar ak tiis gu yaatu gannaaw seen bis ba mu defee accident bu méttee métti ña ca ñàkk seen i bakkan daal di bari lool sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo ñoom Pape Cheikh Diallo ak kookee nga xamante ne moo di Djiby Dramé bu ñu moywul dinañ am la nga xam ne moo di liberté provisoire doy na waar ba yegg ca lool ci cas boobee nga xamante ne moo di kaaw Pape Cheikh Diallo ak tant d'autres yi nga xam ne ñu ngi leen jàpp ci loolee nga xamante ne moo di acte contre nature waaye tamit ci la nga xamante ne moo di feebar boobee di VIH ñu ko doon transmettre volontairement looloo waral ñu daal di leen di gën a teg loxo mu nekk nag la nga xam ne moo di ab liberté provisoire boo xam ne noonee la ko sénégalais yi daal di déggee ba maytul mu ngay xenca ñoom ñaar ñooñee nga xamante ne ñoom lañ doon toppee mbiriñ borom ñaari tur yi doy na waar ba yegg ca loolu dinaaw affaire boobee nga xamante ne moo di l'affaire de Pape Cheikh Diallo ba muy law ak léegi jàpp nañ ci ay nit ñu bare bari waaye tam révélation yi ca daal di tukkee daal di nay bari
lool ci dossier boobee nga xamante ne moo di mbiri borom ñaari tuur yi doy waar la nga xamante ne xew na foofee nga xamante ne moo di ca ñaani nag mu nga nekk ca département boobee nga xamante ne moo di Koumpentoum la fa xew nekk mbir mu doy waar gannaaw ngelaw la nga xamante ni am naag itam loolee nga xamante ne moo di melax ya mu àndaloon noonee la daal di duggee ci ab famille ba ñaar daal di cay ñàkk seen bakkan am itamit ñaar ñoo xam ne dañoo am ay blessé mbir mi nag mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ñaani nag itam mu nga nekk foofee nga xam ne moo di ca Koumpentoum selon les informations yi nga xamante ne moom la enquête ba daal di yëkkati kookee nga xamante ne daal mu ngi tudd Saliou Ndiaye asam tollu 42 ans moom itamit dafa mujjee ñàkk la nga xamante ne moo di bakkanam gannaaw moom ak ñooñee nga xamante ne ñoo di doomam ak jabaram ya nekkoon ca biir kër googu information ba nag mu nga tukkee foofee nga xamante ne moo di ca Seneweb ñu gis ni loolee nga xamante ne moo di famille boobu la leen daal di dal nekk na lu métti métti ndax itam ñoom ñooñee nga xamante ni seen papa mu nga tudd la nga xamante ne moo di Saliou Ndiaye melax ma daal moo daal di dugg seen biir kër ba mu duggee ca biir kër ga nag ca la daal di frappé bu baax a baax ñaari nit da cee ñàkk seen bakkanam mu nekk kookee nga xam ni doomam la également turam di wuyoo ci tur woowee nga xamante ne moo di F Ndiaye ay atam toll ci 8 ans képp muy nekk mbir mu doy waar mbir mu méttee métti gannaaw la nga xamante ne moo di melax yi fi jaar ak itam ngelaw loolee nga xamante ni ci taw bi ñu wees mu nekk ab taw bu méttee métti boo xam ne daal ñoom daal di leen cay ñàkk seen bakkan sénégalais yu bare bari di leen masawu te itam di ñaan yàlla may leen xolu muñ mu nekk ñaar ñoo xamante ni daal actuellement ñu nga ca loxol docteur ngir ñu daal di saytu la nga xam ne moo jëm seen wàllu wér-gu-yaram waaye itam mu am ñaar ñoo xamante ni dañu ca daal di ñàkk seen bakkan muy lu méttee métti ñu demaat ak yéen beneen information bu yëngal toile gannaaw lakk gu métti ga nga xamante ni moom Aby Ndour daal di na koy lakk la nga xamante ni moo di ab restaurant nag mu nga nekkoon fa nga xamante ni moo di Corniche Ouest ba nga xam ne mu nga nekk ca diwaanu Ndakaaru Njaay jël Diop mbiri nag daal dinay métti lool ci moom moomee nga xamante ne moo di Aby Ndour gannaaw ba mu installé la nga xamante ne moo di boobu le restaurant def ci nag ay millions yu bare bari moom moomee nga xamante ne moo di Aby Ndour mu daal di jël la nga xam ne mooy gérer ci mbir ya jëm wàllam matériel waaye itam lépp loo xamante ni dañ koy soxla ci boobu le restaurant moom Aby Ndour daal di na koy mettre en place tey say mu yeewu rek ab restaurant daal di lakk ba jeex tàkk muy naqar ak tis gu méttee métti daal di dal ci kawam depuis boobu ak léegi ñu ngi koy soog a gisaat mu daal di ñëw ci visite ca loolee nga xamante ni moo di ca lieu ba daal di ñëw nag gis la nga xamante ni moo di dégâts matériel dafa daal di am ndax itam loolee nga xamante ni moo di lakk gooko ba ñu ko xoolee amul benn bagage boo xam ne des na ci boobu le restaurant maanaam daal dafa lakk ba jeex tàkk mbiri nag mu nga xew gannaaw ba 6 heures du matin daal di jotee ca la lakk ga daal di tàmbale moom Aby Ndour ñàkk na nag la nga xamante ne moo di millions ya nga xam ne defoon na ko ci projet boobee nga xamante ne mu nekk ab restaurant boo xam ne fa doon fréquenté daal di nay bari lool waaye itam la nga xamante ni moo di xaalis ba mu ca defoon bari lool ak matériel am lépp daal di àndandoo lakk ba jeex mu nga lakk ba jeex tàkk noonu lañ ko mën a gisee gannaaw yooyu les images yuy circulé mu ngay wane ni tamit foofee nga xamante ni fa la restaurant ba nekkoon benn bagage de sa tufa gannaaw génnuk àdduna kookee nga xamante ni moo di Djibril Dieye nag désormais ñu ngi ko yóbbu foofee nga xamante ni moom moo di ca cimetière ya nekk ca diwaanu Yoff la ñu ko daal di denc gannaaw ba mu génnee àdduna mu nekkoon ku ràññeeku lool mu nekk nag revue du corps bu méttee métti gannaaw loolee nga xamante ni moo nekk ci programme ba mu daan véhiculé foofee nga xamante ni moo di ca TFM naqar gu rëy daal moom lañ ci mën a gis gannaaw ña nga xamante ni ñoo di ay nattangom nekk foofee nga xamante ni moo di ca Télé Futurs Médias boobu ña ca jooy daal di bari lool ñàkk ga ñu ñàkk kookee nga xamante ni moo di Djibril Dieye nag da doon présenté émission boobee nga xamante ni moo di auto yi maanaam daal moo doon dem ci auto école yi di waxtaan ak nit yi ak itam garage yi moom mu nekkoon na ku ràññeeku lool ci boobu la émission ba tax na tey ba mu génnee àdduna ak léegi témoignage yi daal dinay bari lool à son égard nit ñaa ngi xam leen ni daal nit ku baax la woon waaye tamit ay collègue am yi nga xam ne ñoo nekkoon foofee nga xamante ni ñoo ca TFM ñëw ci seen ak kattan ak seen man boole kook ak jooy yu méttee métti foofee nga xamante ni moo di ca cimetière ya métti na daal ba yegg ca lool moom moomee nga xamante ni moo di Djibril gannaaw ba mu génnee àdduna ni ki arjuma ba la ñu génn ba léegi sénégalais yu bare bari ñu ngi koy jooy ba noppee guñu rawatina ay mbokkam benn fête boo xam ne atam mu ngi toll ci 13 ans képp mu nga dëkk ca diwaanu Parcelles Assainies ni ki 5 ba la ñu génn daal te la ñu ko daal di sàkk mu nekk ab xale bu ndaw a ndaw boo xam ne daal ñu ngi ko joxoon ka nga xamante ni moo di maamam gannaaw loolu nag ca lañ ko daal di sàkkoo néeg ba nga xamante ni fa la ko locataire ba daal di jël daal di koy def ak ñaawteef ñooy na waat ba yegg ca lool moom xale bi nga xamante ne atam mu ngi toll ci 13 ans képp ñu daal di koy sàkku ba yegg ci kawam daal di koy gaañ teg si gannaaw bañ ko yóbboo ca loxol docteur ñu ngay xam le ni daal ok nga xamante ni moo def lu ni mel ñu ngi ko mettre en garde à vue guddi yi ñu toll mu daal di jàpp ab fiet boo xam ne atam tollul fenn mu daal di yàq àddunaam muy mbir mu doy waar mbir mu yéeme mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca Parcelles Assainies enquête ba nag mu ngay wëy
yi ndax moom moomee nga xamante ni moo def boobu la ñaawteef xale boobu actuellement mu nga nekkoon ci loxol procureur doy na waar daal yëgg ca lool ci xale bu ndaw bi nga xamante ne atam mu ngi toll ci 13 ans képp waa ji daal di yàq àddunaam ci ay 6 minutes waa ji nag mu ngay wuyoo ci tur woowee nga xamante ni moo di El Mendy daal moom lay daal di wuyoo gannaaw ba ñu ko tegee loxo ak léegi daal ñooñee nga xamante ni ñoo di famille xale bu jigéen ba ay njàqare képp lañ ca daal di àndal ndax xale ba moom moomee nga xamante ni moo def bi leen ñaawteef daf ko daal di gaañ gannaaw coowal Pape Cheikh Diallo loolee nga xamante ni yëngal na réewum Sénégal sénégalais yu bare bari foogoon ni ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak itam vingtaine de personnes di leen jox ab liberté loolu nag itam gannaaw ba coow lu jugee ku ca nekk di ca yëy yàbbi waaye itam kookee nga xamante ni moo yor tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye di wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Saliou Dicko moom moomee nga xam ne dafa joxe la nga xam ne moo di appel maanaam daal ordonnance non liée moom Saliou Dicko mu mel ni foo tourné ci réewum Sénégal sénégalais yu bare bari ñu ngi tafaat photoom te itam di ko xam leen di ko Saliou Dicko ci yoon rek la daal di nekk gannaaw ba coow lu jugee ak léegi Saliou Dicko nga cay def liggéey bu am solo nekk procureur de la république ba nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne moo di ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye ndax itam bu nekkutoon moom actuellement nee na ñu libéré nañ ña nga xamante ni ñoo di Pape Cheikh Diallo ak itam lu toll ci vingtaine de personnes doy na waar ba yegg ca loolu noonu lañ ko daal di gisee gannaaw ñu bare bari ñu ngay affiché ki nga xamante ni moo di Saliou Dicko di ko jël naan ko ñu ngi lay apporter suñu soutien ñenn ñi naan ko du courage ñu koy xamal ni daal sénégalais yu bare bari ñu ngi ci ginnaawam ci yoonu dëgg wi nga xamante ni ci la nekk ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne lëmbe woon na réewum Sénégal ñu jàpp ci lu toll ci 71e personne yoo xamante ni daañu leen toppee la nga xamante ni moom moo di mbir yu homosexualité en même temps loolee nga xamante ni moo di transmise boobee nga xamante ni ñu ngi ko doon jàllale ci jàngoro joojee nga xamante ni moo di VIH sida ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko daal sénégalais yu bare bari ñu nga yëkkati la nga xam ni moo di ay kàddu di ko jëmale ba noppi itam di ko félicité di ko ñaanal ñu bare bari posté waat photoom ndax itam ñu bare bari dañ doon dégg tur woowee nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko waaye musuñu woon gis la nga xam ni moo di photoom ñoo ngi soog a gis la nga xam ni moo di photoom sénégalais yu bare bari daal posté waat nañ ko ba noppi itam di ko ci defal ay affiche di ko soutenir ci loolee nga xamante ni moom lay avancé coowal borom ñaari tur yi Aïcha ñu tëjee ko ak loolee nga xamante ni moo di gàmm ga ñu jëm gàmm ak Tiwaawan ga ñu jëm tax na ñoom ñoo nga xamante ni ñoo yor organisation gàmm ga daal di wote woon ab point de presse si bile point de presse ñu ngay joxelaat waaye itam ñu ngay waxaatel nag jëm ca wàllum influenceurs yi waaye itam la nga xam ne moo jëm ci organisation wu boobule bés la boo xamante ni képp koo xam ne ab tiijaan nga yaa ngi koy waajal waaye ñoom ñoo nga xam ne ñoo nekk ca boobule organisation ñu ngay dànkaafuwaat ñi nga xamante ne ñoo di les influenceurs di xam le ni la nga xamante ni moom lañ war a génne mooy que ni burdu bi ak itam njàngam alxuraan mi nga xamante ni ñu ngi koy jàng foofee nga xamante ni moo di ca Tiwaawan xam ne loolee nga xam ne moo di gàmm nekkul ne ay berne kese ak itam kër ñi nga xam ne dañu faa jënd ay kër ba noppi itam ñëw di berne seeni gan ñu leen di génne ba noppi itam loolu tax moo am ab forkoroor bu yaatoo yaatu ci gàmm googu dankaafuwaat nañ ñu baree bari ci ñi nga xamante ni ñooy ñëw foofee nga xam ne moo di Tiwaawan ak ordre ya nga xam ne ñu ngi ko fay joxe mu mel ni ñoom ñoo nga xamante ni ñoo fare ci wet gu ni mel daal ñu ngay dankaafuwaat influenceurs yi waaye itam di dankaafuwaat képp koo xamante ni yaa ngi génne ay image jëmale ko ci lu jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo jëm ci gàmm gi na nekk image yoo xamante ni daal ku ko gis dina xam ne gàmmu la ñu woote nekk guddi ki nga xamante ni moo di sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Muhammad te nee nañ daal képp koo xam ne ñëw na fa la nga xam ne moo di sa yitte na jëm ca wàllum njàngam alxuraan bi burdu baak la fay xew moo leen doon gënal fuufu mu nekk kàddu yi nga xamante ni daal mënees nañ koo gënal ci ñi nga xamante ni ñoo yor organisation gàmm googee nga xam ne moo fas yéenee am foofee nga xam ne moo di ca Tiwaawan Fatou Ndiaye di jabaax ci Bastoun di ko ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal ñu di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal doom jooju ànd ak mucc félicitation à Fatou Ndiaye gannaaw ba mu amee la nga xam ne moo di tuut tànk sénégalais yëpp daal di koy gisandoo ba noppi itam déggandoo ko ci kookee nga xamante ni moo di tuut tànk bi gane si àdduna ci diggante artiste boobu ak influenceur boobee nga xamante ni seen sëy xaw na duré lool ba sénégalais yu baree bari doon ko gàngaal moom moomee nga xamante ni moo di Fatou Ndiaye yàlla def nag mu am la nga xamante ni moo di tuut tànk ñëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal doom ji dund te ànd ak ndey ak baay mu nekk nag doom ju jigéen joo xam ne daal dinay gane si àdduna ci couple boobee nga xam ne sénégalais yu baree bari dañ leen di bàyyi xel ñu ràññeeku lool ci réseaux sociaux yi surtout Fatou Ndiaye mi nga xam ne ab influenceur international la dem na ba folotelu lu toll ci 8 millions d'abonnés sénégalais yëpp bëgg ko lool di ko bàyyi xel ñu di ko félicité di ko ñaanal tout tànkam boobu gane si àdduna ànd ak wér ak tawféex sénégalais yëpp a ngi koy félicité di ko ñaanal monsieur et madame Diagne ñëpp di leen ñaanal ci seen tout tànk boobu gane si àdduna di ko ràññeeku lool ci réseau yi drame bu doy waar ba nga xam ne am na ca diwaanu Belgique la ñuy desandi gannaaw ab xale boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 7 ans képp moom la yaayam daal di jàpp dóor ko ba mu génn àdduna Allahu akbar xale ba nag papaam ak yaayam dañoo defoon la nga xam ne moo di ab séparation depuis 6 ans maanaam daal lu toll ci juróom benn at ñoom ñaar seen ab sëy dematu la mu wuyoo ci tur woowee nga xamante ne moo di Aminata ak jëkkëram jooju mu doon sëyal nekk nag ab Gambien di wuyoo ci turu Abdouli moomu mu doon sëyal gannaaw loolu nag garde ba nga xamante ni
moo jëmoon ca xale boobu ñu ngi ko joxoon ki nga xam ne moom moo di yaay ja xarit ba nag actuellement ñu ngi leen daal di teg loxo foofee ca diwaanu Belgique gannaaw xale boobu dóor ya ñu ko daal di dóor dafa metti lool ba xale ba mujjee ñàkk bakkanam muy mbir mu doy waar mbir mu yéeme mu nekk ab tàndaal bu rëy a rëy moom moomee nga xamante ne moom mooy yaayi ki nga xam ne moom la ñu daal di dóor ba mu faatu ab sénégalaise la maanaam daal piet bi ab sénégalaise la mu daal di ñàkk bakkanam muy lu métti di lu yéeme ci kookee nga xamante ni ay tension familiale daal la ñu daal di jote ba mu daal di jëkkati la nga xam ne moo di loxoom dóor ko ca ba muy bëgg a dee xale ba daal di génn àdduna muy mbir mu yéeme mu nga xewee ca diwaanu Belgique mu nekk ab sénégalais boo xam ne daal di nay ñàkk bakkanam gannaaw la jëm te wàllu woowee nga xamante ni moom moo di dóori métti ya ko waajuram wa daal di dóor ba mu daal di génn àdduna ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ñaari nit yoo xam ne ñoo bokkoon daara ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar ñoom ñaar ñu nga ñàkkee seen bakkan foofee nga xamante ni moom moo di ca Sébi Xutaan doy na waat ba yegg ca lool niki le 29 juillet bii nii loolu daal di xew mu nekk ka nga xam ne mu ngay wuyoo ca tur woowee nga xam ne moo di M Ndiaye daal di ñàkk bakkanam ak kookee nga xamante ni moom Dilan ñoom ñaar ñëpp daal dinañuy ñàkk seen bakkan gannaaw loolee nga xamante ni moo di acte bu barbari bañ doon def doy na waar ba yegg ca lool deux hommes yi nga xamante ni actuellement sénégalais yu baree bari ñu ngay waxtaan ci seen mbir ñu daal di ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi gannaaw tay ji nga xamante ni moo di àllarba ñuy xam le ni nag sénégalais yu baree bari loolee nga xam ne moo di information bi jëm ci wàllum Christophe maanaam daal weer bi ak jant bi nga xam ne mënees nañoo daje ba benn éclair bu rëy daal di cay génn ba ñu naan nit bu ko xoolee sax mën na caa jaaree am problème mu vision mën nga ko bañ a am daar waaye après mën nga ko am fii ci réewum Sénégal mën na fi egsi waaye du nekk loo xamante ni lu garaaw lay doon au niveau d'extérieur nag foofu lay gën a garaawee ndax itam la jëm ca wàllu woowee nga xamante ni dañ leen di proposer sax ay verre ngir ñu mën kaa takk ba nga xamante ni loolu bu amee dina leen mën a dimbali ñu dem ak yéen diwaanu Bignona la ñuy desandi ginnaaw ñaari corps sans vie ya nga xam ne daal di nañu koy gis ca wetu fa nga xam ne moom moo di château des eaux mu day waa quartier boobu fa la mbir ma daal di amee ñaari corps sans vie yoo xamante ni dañ leen daal di fekk ñu daal di ñàkk seen bakkan enquête ba nag daal di lay ubbeeku ngir ñu xam ñoom ñaar ñooñee lan moo leen rey foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Bignona la daal di amee doy na waar ba yegg ca lool ndax kenn ki ñàkk bakkanam mu ngay wuyoo ci turu MS Ba am 54 ans moom itam nekkoon ab commerçant bu daal di ràññeeku foofu gannaaw enquête ba nag daal di lay ubbeeku ngir ñu xam loolee nga xamante ni moo di ñàkk bakkan googu lu ko waral ma keneen kaa ngay wuyoo ci turu boobee nga xam ne moo di PS Diatta ay atam toll ci 47 ans mu nekk mbir mu doy waar mbir mu yéeme moom moomee nga xamante ne nag moo di Diatta ñu ko gënoon a xam ci tur woowee nga xam ne moo di Ngaka nekk ab chauffeuru taximan ñu daal di koy fekk mu daal di ñàkk bakkanam mu nekk anam yu doy waar foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Bignona gannaaw coowal Pape Cheikh Diallo li nga xam ne daal dina yëngal toile bi niki tey Pape Cheikh Diallo ma nga xam ne demoon na ngir janoo ak nga xamante ni moo di juge d'instruction ba ngir daal di am la nga xam ne moo di ab liberté provisoire mbir yee nag mujjeewul addu benn yoon ndax kookee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo dañu ko rejeté la jëm ca wàllu woowee nga xamante ni moo di ab liberté provisoire du mën a delluwaat ci ak njabootam doy na waar ba yegg ca lool ci coowal Pape Cheikh Diallo laa ngay wéy ba léegi mu demoon tey jàkkaarloog juge ba ngir demander la nga xam ne moo di liberté provisoire jotu ko am nag mu nekk loo xamante ni sénégalais yu baree bari daal ñu ngi doon ñaan Pape daal di am la nga xam ne moo di liberté provisoire ñu di ko toppee nag la jëm ca wàllum homosexualité maanaam daal homme ñaari tur yi lañ koy toppee moom mi nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo coow laa ngay law ba léegi ci loolu la ñuy desani ndax itam am na keneen kuñ doon toppee mbiri borom ñaari tur yi di wuyoo ci tur woowee nga xamante ni moo di Biram Bigué Ndiaye nekk ab journaliste bu ràññeeku lool foofee ci RTS 1 gannaaw ba ñu koy toppee ci mbiri borom ñaari tur yi mu nekk topp bu yàgg ba sénégalais yu baree bari nag doon ca yëy yàbbi mu amoon la nga xam ne moo di ab liberté provisoire ngir mu dem wéyal la nga xamante ne moo di ay activité am ndax itam ba ñu ko defalee la nga xam ne moo di test moom Biram Bigué Ndiaye amul jàngoro ju ni mel ba tax na Biram Bigué Ndiaye nag ni ki tey daal dinay def ab sortie daal di indi ay leeral yu yaatu ci loolee nga xamante ne moo di jiiñ gañ ko doon jiiñ mbiri borom ñaari tur yi moom Biram Bigué Ndiaye gannaaw loolu kenn déggu ko woon benn yoon mu daal di cay yëy yàbbe te mu ngi cay soog a yëy yàbbi ba tax na nee na la nga xamante ni moom lañ ko jiiñ du ko setal giirug dundam ndax itam lañu ko jiiñ nekkul ni benn yoon dañ ko ca fekk maanaam daal jàpp ñu ko mais dans le sac ba tax na la nga xamante ni moo di accusation yi nga xam ne tukkee na fa kàddu yu ñagase nga xam ne dégg na ko ci acte contre nature ba nga xamante ni ñu ngi ko doon jiiñ gannaaw ba ko enquête ba daal di blanchir moom moomee nga xamante ni moom mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Biram Bigué Ndiaye daal dinay génn nag def ay révélation di xam ne ni daal tuuma la bu rëy boo xamante ni du jeex sa giirug dund
sa gën a doy waar mooy daf lay law topp la ba ci say topp nee na la ca gën a naqari mooy dangay am ay doom waaye tam danga am ay mbokk ku ca nekk di ca yiy yàbbi ci problème bu ni mel ku nekk xamoon na ni problème wu borom ñaari tur yi nekkul lu ndaw ba tax na moom Birame Bigué Ndiaye daal génn na ci silence ba mu nekkoon durant tout ce temps nit ñi di xaar lan la Birame Bigué Ndiaye doon denc ci biir xorom ngir daal di koy wax réaction ba nga xam ne daal daal dina koy amal gannaaw ba ko juge bi daal di blanchir moom moomee nga xamante ne moom moo di Birame Bigué Ndiaye mi wéel ay activité am ci RTS 1 métti woon na loolu début bi ndax itam nee na ko am jabar am ay doom ñu yëkkati yenn kàddu yi di la ko jëmale du nekk lu neex benn yoon coow li bari woon na lool ci moom moomee nga xamante ni daal moo di Birame Bigué Ndiaye daal dinay amal ab interview bu yaatu daal di cay wax gën a mu gën a yaatoo daal di xam le ni daal loolu nga xam ne moom lañ ko doon toppee nekk la jëm ca wàllum borom ñaari tur yi moom Birame Bigué Ndiaye taxewu ca te itam laale wu ca ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi gannaaw le 11 août 2026 ba nga xamante ne tribunal bu Rufisque daal dinay jugé ka nga xamante ne moo di Arona Beya Daw nit ñi gën ko xam ci Arona Benga ñu tëjoon ko nag lu toll ci 3 affaires yoo xamante ne ay preuve ci wàllum drogue lañ ko doon toppee moom Arona Benga mu mel ni liberté ba nga xam ne daal dina koy am ba commencé waat ay activité am niki démb nag doon na taxaw di janoo ak ka nga xamante ni moom moo di juge ba moom moomee nga xam ne daanoon nañ ko lu toll ci ay ati kaso mujjee woon nañ ko bàyyi ci liberté provisoire du woon moom dong lañ doon topp ci wàllum drogue boobu ndax ki ñuy wax Maguette Cissé également ak itam Mamadou Thiam ak ku tudd Abdoulaye Diassi ñu leen doon toppee la jëm ca wàllum drogue mënees nañoo jàpp ni juge bi daf leen a classé may leen la nga xamante ni moo nekkoon liberté provisoire waaye tamit ñoom ñooñu tëj nañ kenn ku ci nekk du tolloon 3 ans yoo xamante ni fas yéene woon nga ko tëj ci kaso bi waaye tam mu nekk mbir mi nga xam ne doyoon na waar loolu moom moomee nga xam ne daal moo di Arona Benga nekk ab artiste sénégalais bien aimé daal di siwoon lool ñu daal di koy bàyyi xel lool ci réewum Sénégal ni ki tey lañ doon leeral la jëm ca wàllum dossier boobee nga xamante ni sénégalais yu baree bari dañoo toogoon di xaar ndax ñu ngi ko doon toppee loolee jëm ci wàllum drogue ñu tëjee ko ak combat bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di xaar jàpp ci ki nga xamante ni moo di rëg-rëg ak kookee nga xamante ni moo di Franc mu mel ni sénégalais yu baree bari ñu ngay toog amateuru lamb yëpp di xaar bés bu ni mel ndax Franc pare na ak janoo ak ki nga xam ne moo di rëg-rëg itam est-ce que pare na pour jàkkaarloog Franc loolu nekk question bi sénégalais yëpp di posé wu ndax itam combat bu rëy la lutte sénégalaise bi yëpp nag toog di xaar lu ni mel mu mel ni combat boobee itam daal dinay taxaw ci diggante ñaar ñooñee nga xamante ni nag ay combat de choc rek la ñu daal di gis ci saison ba la ñu jëm mu nekk ki nga xam ne moo di Niang bu Ndaw ak kookee nga xamante ni moo di Prince ku ni Prince nag xel daal di dem ci Pikine ginnaaw raay xel yëpp dañuy daal di dem ci mbër moomee nga xamante ni dafa nekk jeune bu nekk ci yoon mu fas yéenee janoo ak ki nga xamante ni moo di Niang bu Ndaw mu mel ni combat la boo xam ne sénégalais yu bare bari ñu ngi koy xaar amateuru lamb yaa ngi koy xaar ndax dina nekk combat bu neex waaye tam dina nekk combat bu yaatu. Tambacounda ab accident bu méttee métti moo fa daal di am foofee ca Tambacounda la ñuy desandi gannaaw accident bu méttee métti ba fa daal di am ca kookee nga xamante ni ab mécanicien la woon waaye tam mu nga yoroon la nga xam ne moo di ab dëru moo dajaak ab oto ba daal di ñàkk bakkanam muy da ñàkk bakkan gu méttee métti mu nga xewee fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Tambacounda naqar bu méttee métti moo leen daal di gën a si accident bu métti boobu daal di fay am ci loolu la ñuy desandi dem ca diwaanu Géejawaay kookee nga xam ne moo di Sakhir Diouf nag nekk ki nga xam ne daal di nay ràññeeku lool ci réseau yi moo daal di ñàkk bakkanam moom Sakhir moomee nga xam ne ñenn ci sénégalais yi ñu ngi ko xam à travers ki nga xam ne moo di Marème Nar témoignage yi nga xam ne daal dina ko cay apporté moom moomee nga xam ne moo di Sakhir da doon xeex ca marché bu bees ñu daal di koy jam ba mu ñàkk bakkanam génn àdduna gu doy waar te métti lool moom la jeune boobu daal di génn àdduna nekkoon ki nga xamante ne moo jur doomi Marème Nar joojee nga xamante daal di ràññeeku lool ci réseau yi moom Marème Nar nag daal di jooy xam le ni nag doomam jooju dafa teel a ñàkk ki nga xamante ni moo di papaam naqar gu rëy ak tiis moom la ca daal di àndal boole ca ak ay jooyu metti moom moomee nga xamante ni daal moo di Marème Nar ñàkk na ki nga xam ne moom moo di Sakhir nag itam moom xeex bu metti la doon xeex ak ab xale bu góor foofee nga xam ne moo di ca marché bu bees ba mu daal di cay ñàkk ba kennam moom daal dañu ko daal di jam ba mu génn àdduna ci xeex boobee nga xam ne moom la doon xeex ak ab xale bu góor foofee nga xamante ni moo di ca marché bu bees doy na waar ba yegg ca lool ca kookee nga xamante ni moo di Sakhir xëy longue absence ba sénégalais yëpp di laaj kookee nga xam ne moo di Wally Ballago Seck fan la nekk dal leen ak jàmm Wally Ballago Seck ma nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi doon laaj fan la nekk daal dinay frappé fort maanaam daal génne na la nga xamante ni moo di ab album bu rëy album bu yaatu boo xamante ni sénégalais yëpp a ko déggandoo ci bile album Wally Seck nag amal na ci ak janoo ak ñenn tiktokers yi waaye tam yenn influenceurs yi ci ab waxtaan moom moomee nga xam ne daal moo di Wally Ballago Seck daal dina indi ay leeral ci album boobu waaye tam indi la nga xamante ni moo jëm ci li yooyu le titre wax nag ci soxna ma nga xamante ni jabaram la yaayam la moom Wally Ballago Seck delluwaat rendre hommage ñooñee nga xam ne ñoo di ay waajuram waaye tam delluwaat sant ak gërëm ci ka nga xamante ni moo soxnaam soosee nga xamante ni moo di soxna ay dara waalee ngay xam ne soxna ku baax la waaye tam soxna ku yiw la waaye tam la ko gën a neex ci soxna mooy jonge gi sénégalais yu bare bari nag xamuñu ni soxna dafa nekk jigéen joo xam ne du lekk tànk borom këram duggul ci biir kër gi maanaam daal tànk moom Wally Seck ñëwul ba dugg ci
biir kër gi moom soxna du def la nga xamante ni moo di lekk doy na waar daal moom Wally Seck na mu décortiquer la nga xamante ni moo di boobu la album bu bëri secret la waaye tam yu neex la ca daal di woy moom Wally Ballago Seck dafa absenté woon nag ci ay fan ba sénégalais yu bare bari di laajte Wally Seck fu mu nekk ak ci lu mu nekk ndekete Wally ngay dëbb da nga xamante ni moo di album international bi nga xam ni daal di nay génn sénégalais yëpp daal di koy bëgg ba noppi tam apprécier kenn ku nekk ak la cay daaneel kenn ku nekk ak son ba nga xamante ni moom nga favoriser moom moomee nga xam ni moo di Wally Ballago Seck daal mënees nañoo jàpp ni daal album ba nga xam ni génne na ko son yu bare bari waaye tam sénégalais de lambda yu bare bari loolu dafa bokk ci li nga xam ne daf leen a neex trop ngir ñu daal di koy gisaat ci Wally Ballago Seck moomee nga xamante ni moo di artiste international nekk seen ab artiste ñu bëgg ko ba noppi itam di ko topp mu nekk ko ke nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck li nga xam ni yëngal na réewum Sénégal moom Awouski dafa nekk ku ràññeeku lool ci réewum Sénégal gannaaw ba mu nekk ab influenceur bien aimé boo xam ne daal daañu ko bàyyi xel fii ci réew mi moom moomee nga xamante ni nag mu nga nekkoon ca diwaanu Dubaay la nekkoon nag di def ay cas ak di traité lu nekk moom moomee nga xam ne moo di Awouski moom daal moo fi nekkoon ay jamono di kàq lu neel ni ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon jotee na fekku ne nag ci réseau yi moom moomee nga xam ne moo di Awouski ginnaaw nag Dubaay ga nga xam ne fa la nekkoon problème yi nag tegloo woon lool ci kawam moom aw waaye itam sénégalais yu bare bari foogoon ni Awouski dootul ñëwati ci réewum Sénégal kay ndax itam Awouski ñëw na Sénégal nag ba tëgg fi li nga xam ne moo di mariage am doy na waal ba yegg coolu gannaaw loolu sénégalais yu bare bari daal ñu ngi ca doon am ay xel ñaar naan moom Awouski dina ñëw ak du ñëw na nag itam ba def fi am mariage am moom Awouski nag sëy ki nga xamante ni moo di coupon 221 ñu bare bari itam ba muy annoncé boobu le mariage dañ ñu woon nag ko ke nga xam ne moo di Rasoul di nabi di jëkkër ci ki nga xam ne moo di Tutu Asu moom la waroon a sëyal ñenn ñi ci sénégalais yi nag ñëpp doon ko joxoñ baaraam ku nekk di wax moom moomee nga xam ne daal moo di Awouski osé na ñëw ci réewum Sénégal ba def fi ab réception mu ngi àndoon ak ki nga xamante ne moom moo di Adja Makeup Adja moo ko daal di Makeup daal koy defal signé bu rafet moom Awouski wane waat boppam bu baax a baax ci jongoma ji nga xamante ni moom la ko yàlla bindee moom Awouski moomee nga xam ne ba mu ne jax ci réewum Sénégal wéyal na ay activité am nag itam ba mel ni delluwaat na fa nga xamante ne moom moo di Dubaay sénégalais yu bare bari daal ni Awouski li mu sañ influenceur yu bare bari sañu ñu ñëw fii nga xamante ne moo di Sénégal noppi itam di dugg ci ab live wala di fësal ni ñoo ngi ci réewum Sénégal looloo nekk li nga xam ne moom la influenceur yu bare bari doon bàyyee xel moom awa ñëw na avant loolee nga xam ne moo di màggal fi la màggalee ndax itam Diva Sali mu ngay génne la nga xamante ni moom moo di natt ba nga xam ne moom la ko yoree woonam daal waroon ko koo teggil ko nag natt boo xam ne millions yu bare bari la ca daal di toftalu moom moomee nga xam ne daal moo di Awous daal di wéyal la nga xam ne moo di ci ay activité fii ci réewum Sénégal témoignage yi nga xam ne moom la ci Diva Sali daal di andi ca nattam ba mu bokk waaye tam ca la nga xamante ne mu ngi ko doon jëflante ak moom moomee nga xam ne moo di Awous daal def na fi la nga xam ne moo di ab réception am gannaaw photo yi nga xam ne fuité na quelques vidéos ba sénégalais yu bare bari di ca yëy yàbbi ku ca mel ni Ross itam ba Awous ñëwee Sénégal mu ngi doo xamal ka nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon nga dem ca police u Parcelles daal di koy porter plainte ak itam ña nga xamante ne dafa amoon ak ñoom ay jafe-jafe moom Awous mënees na ñoo dem ca police ba daal di koy porter plainte wa ilaa ñu wax ko procureur xamal ko ni ko Awouski mu ngi fii ci réewum Sénégal ndax itam taxaw seetlu ba nga xamante ne moo fi xewoon ci digganteem ak ka nga xam ne moo di yaay ci Mame Ndiaye Savon moom Awouski moo génne woon ka nga xamante ne ay vidéo wu yaayu Mame Ndiaye Savon vidéo yi nag ba mu génnee daal di viral lool sénégalais yu bare bari àndoon ci ak ñàqare moom Awous gannaaw loolu niwaat na fi ay cas yu bare bari di ko fi traité ba ñu bare bari ci réewum Sénégal am ca naqar gu rëy ci seen ab diggante moom Awous nag dikkaat na ci Sénégal ba daal di fiy def la nga xam ne moo di am mariage am waaye itam di fi wéyal ay activité am ba ñibbeem jot mu fas yéenee ñibbi moom ruxsu loolu la conseil woon ka nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ngir mu daal di koy porter ji plainte waaye itam tas d'autres yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ay live taal ko di waxtaan ci ki nga xamante ne moo di Awous nag itam moom nag ginnaaw live kat yi nga xamante ne ñoo nekk ci extérieur di live di ko jëmale ci ay doomi aadama bari ga ñu bari nag tax na xaaj bi yëpp dootuñu duggati fi nga xamante ne moo di réewum Sénégal wa ilaa buñ fiy dikk dañuy daal di làqatu waaye ka nga xamante ne moo di Awous dafa ñëw ba noppi itam daal fi amal ay activité am pare daal di dellu avant màggal la fi awa ñëw Awouski moomu ba ñu màggalee ba noppi itam nit ñi doog ko fee dégg te boole koog nag ay live yu bare bari ñu di ko tëggal moom Awous moomee nga xamante ni sénégalais de lambda ba nekkoon fa nga xam ne moo di ca réewum Dubaay daal la nekkoon boole ca nag di def di dindi waaye itam coow lu bare bari di ko topp fii ci réewum Sénégal bu dekkul kaakat waaye mu nga nekk ci ay vidéo wala ay audio jàmbur ya nga xamante ni ñenn sénégalais yi ñu ngi ca doon am la nga xamante ni moo di ak njàqare moom Awous daal di kàttoon na ci réewum Sénégal ba noppi itam am fi la nga xamante ni moo di jëkkër ja mu am nag ba noppi itam moo nekkoon kumpa ñu bare bari waaye ba ñu gisee la nga xamante ni moo di boobu la masque la sénégalais yu bare bari jàpp ni ka nga xamante ni moo di coupon 221 moo ko daal di takk coupon 221 nag ñëpp xam nañ ko ci naar bi mu nekk ki nga xamante ni
millions yu bare bari lay gagné ci loolee nga xamante ni moom moo di naar bi. sénégalais yi nag ñu ngi ko waan bàyyiwaat xel bu baax a baax gannaaw ba ko Awoush Kiki ak itam yooyu la vidéo di circuler ci digganteem ak ko ki nga xam ne moo di Awoush Kiki bu dee sëy ba am na ak amul daal moom la sénégalais yëpp di posé wu la question. moom Awoush daal xam la ne daal am na jëkkër fii ci réewum Sénégal gannaaw ba mu bàyyante kam doon génnal nekk am ñag ba ñëpp xamoon ko ak moom Awoush daal mënees nañoo jàpp guddi ñu toll amaat na la nga xamante ni moo di jëkkër te ko takk du kenn ku dul ka nga xam ne moo di Pro 221. Awoush a ngi noonu ci réewum Sénégal waaye tam ña nga xamante ni ñoom la joteeloon ku ci nekk di ca yëy yàbbi naan danga koy plainte wa ilaa danga koy dem jëli fa nga xamante ni moo di Dubaï. Awa nag daal di ñëw ba fii ci réewum Sénégal def la ko saf pare daal di delluwaat fa nga xamante ni moo di Dubaï. question bi sénégalais yëpp di posé kay mooy est ce que ñooñee nga xamante ni ñoo doon nekk ci live di xam le ni daal dinañ porter plainte kookee nga xam ne moo di Awoush Kiki porter nañ ko plainte wa ilaa ñi doon nekk ci live bi di wax ci moom est ce que ñooñu ñëpp tam bàyyiwaat nañ xel bu baax a baax que ni Awa ñëwoon na fii ci réewum Sénégal daal di fi passé bon màggalam parewaat daal di fay takkal sëyam ba noppi tam soog a tourné waat fa nga xamante ni moo di Dubaï. sénégalais yi tamit kenn ku nekk ci sénégalais ci sa point de vue mooy que ni Awa daal da doon def la nga xamante ni moo di ab influence ci ñenn sénégalais yi nga xamante ni ñoo ko daal di nangu. donc tey jii bu ñu xëyee xëy gis ko mu ni ñëw na Sénégal ba daal di dellu ñenn ñi nga xam ne dafa joteloon ak ñoom ba ñu fëgg table bi kenn déggu leen ñu wax waaye tam kenn déggul réagir benn yoon ci coowal ki nga xamante ni moo di Awoush Kiki. Awoush daal mu ngi lëmbe réewum Sénégal boole ko nag di lëmbe ay ménage yu jàmbur te sénégalais yu bare bari daal ci teg seen bët ba noppi tam réagir ñu loolu nekk question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé. moom Awoush daal daal dina fii ñëw ba dellu def la nga xam ne moo di am mariage am tamit def vidéo yooyu nga xamante ne mu ngi fuité ñu koy publier noonu lañ ko mën a jàppee gannaaw moom Awoush daal dikkoon na ci réewum Sénégal. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.